Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Salawatuhu wa salamuhu ala ashrafil alamin sayyidina Muhammadin ibn Abdullahi wa ala alihi al-kiram wa sahabati al-'idham wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du. أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله طيبة ويا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janook seen télévision bi du sunu label TV ginnaaw bi nu santate sunu borom subhanahu wa taala mi nu mayaat mag yéen daje julli selmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñu del siwaat nuyu leen ziyaarati leen ndokkel leen ci weer wu tedd wi waaye jiiteel ci nuyoo beeg ziyaar yi kilifa diine yi ñaan sunu borom yàlla dolli guddal fan yi dolli wér gi bàyyi leen fi ñaanal bu baax waajur yi nga xam ne noonu bokk njaboote yàlla na yàlla wéral leen bàyyi leen ñu dund ànd ak ñun ba ca kanam bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal njaboot gi yëpp yal na yàlla barkeel leen mu ziyaara bu baax directeur ñaanal ko yàlla yal na yàlla dooleel ko jàppale ko ci liggéey bi waaye ñaanal bu baax madame Silla moom it yàlla jàppale ko ak personnel bi ci ginnaawam yëpp ñaan sunu borom weer waa ngi daw yal na yóbbaale sunuy bakkaar weer waa ngi jeex yal na nu tabarfakalla bàyyee ay yiw bàyyee ñuy taraanga ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke fukki fan yi nga xam ni tàggoo ma nga noonu jox nañu loxo ma ngay génn dem waaye tabarfakallaa ña ngay recevoir beneen fukki fan yoo xam ni lépp taraanga la lépp yiw la fukki fan yii ñu jox loxo di dem tabarfakallaa tudd njéggal fukki fan yii ñu recevoir tabarfakallaa fu bokk ci yi nga xam ni moom la yàlla tuddee itqun minan naar ñoom ñaar ñëpp su ma doon wax dama naan ñoo bokk fu nu bàyyi ko parce que li kee di def li kii di def parce que ku yàlla jéggalul doo dem aljana te ku yàlla éliminé wul boolewul a dindiwul sa tur ci waa safara doo dem aljana kon ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy dox ñoom ñaar ñooñu ñooy daje nii fi mu toll nii kii di wàcc kii di yéeg kon ñaar kiy wàcc yàlla na yóbbaale sunuy taraanga te yóbbaale sunuy bakkaar te jox yàlla sunuy taraanga te mooy njéggal gi waaye kii ñëwit yàlla na àndaale taraanga yi te mooy lan assuré ñu sunu aljana ji waaye yàlla na fekk nu set wicc bi jaayi seydil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi doon jàngale tuub gi nga xam ni tuub nañu ko ci fukki fan yii ñu weesu nga xam ni muy njéggal gi di fukki fan yi nga xam moom la ñu nekk di jéggal gi bu nu jéggalee sunuy bàkkaar moom sunu borom subhanahu wa taala mandarga yii feeñ ci ñun moom lañ doon jàngale démb maak yéen ñu àndoon ci ma waxoon la ni ci biir njéggal googu am na jigéen juñ ci daboon nga xam ne dal na wayantu way woowu mooy hajartul xalqa turran fi hawaaka li ay tamtul iyaala li kay araaka rabiatul adawi daan na dem bay wayantu naan gàddaay naa lépp bàyyi lépp ngir wuti yàlla man njirim loo naa sama njaboot ngir bëgg a am yàlla ngir lan tuub gu mu tuub dëddu wone ginnaaw àdduna te nekkoon nitu àdduna nag ndax moom jigéen la woon boo xam ni buur yi buñ daan wut sax ku leen défileel moom lañ daan jëli mu ñëw solu jigéen ñu bon ñi di défilé jigéen joojoo dem tey ba am niveau ba toll ci niveau foo xam ni dem na ba góor yàlla ñi nekk ci dëkk bi mu ëpp leen ay niveau parce que Hasan al-Bishri nitu yàlla la woon wu mag lool defar njaboot goo xam ni mbooleem góor yàlla yi ko waroon yëpp moo leen defar moom moo àndoon ak ñoom nag ñëw moom laa la tàqali ko woon maag yow démb boobal joxoon la rendez-vous ne dinaa la wax ba ñu yegg see kër rabiatul adawi borom këram faatu na toog na ay at amatul borom kër daan na julli junni rakka guddi gu ne dem na ba loolu yàgg ba ci yàgg Hasan al Bisri am xalaat ne nañ leen dem rabia jaamukatu yàlla bu mag la jigéen ju tedd la leen rek mooy catam li ko dese te mooy sëy segam sunu borom dane jigéen taaram mooy sëy kon rabia sëy rek ko dese ndax ba jëkkëram demee ba léegi amaatul jëkkër ci la ñu départ àndandoo moo gaaye ñëw kër rabia demandé ko loolu ne ko dama bëgg nga seet kenn ci fukki góor yàlla yi ma la andil kenn koo ci bëgg mu ànd ak yow ngeen ànd jaamu yàlla rabia ne ko ba ñu maa sëy waaye nag Hasan al Bishri
li ma bëgg de mooy damaa am ñeenti question muy naqal sama xel jaxase sama xol ba tax na taluma jëkkër jaxase na sama xol ba tax na taluma doom jaxase na sama xol ba tax na taluma lu bëri ci àdduna ñeenti question yooyu de Hasan al Bisri ku ma ko tontu mooy sama jëkkër Hasan al Bisri ko kat garaawul waxal góor yàlla yaa ngi nii loo ci laaj ñu tontu la ko mbokk yi ma waxoon ni question yooyu kenn ku nekk ci ñu war na koy laaj boppam comme ni ko Rabia di laajee première question bi lan la Rabia na Hasan al Bisri foofu ngeen toog ak fi ma toog rideau dox sunu diggante parce que Rabia ku ñëw këram di góor saal bi ngay toog mu toog ci néegam ah Moussa kooku daa yegg nag waaw kooku jigéen ju mat la de manqué wul dara waaw du toog ak ay góor mukk ci saal ah day toog ci néegam góor ña toog ca saal ba mu ne Hasan al Bisri foofu ngeen toog ak fi ma toog rideau doo nga dox sama diggante gi ma doon laaj man daal li ma am problème mooy ndax su ma dee woon léegi dinaa yóbbaale ngëm yàlla man looloo ne sama xel di travailler boobu ba léegi mënul leer ci man mbokk yi bi mu laajee question bi saal bi dana selaw waaw góor yàlla woon ci saal bi ne teg ba ci yàgg ne Hasan al Bisri ah ñun de xamuñu question bi tee ñu la ko delloo Hasan ndax nga tontu ko Hasan al Bisri ne dekk ba ci yàgg ne ko Rabia question boobu de wax dëgg yàlla awma réponse bi mbokk yi question bu amul réponse ngoog de kenn ku ne ci ñun war nga koo xëy laaj sa bopp mooy Moussa ndax man su may dee danaa yóbbaale ngëm yàlla parce que ngëm yàlla benn carte la boo xam ni yàllaa ko yor di ko poose ci nit ñi ku mu ko pooseel nga am ko mbaa sàmm nga carte bi ba di xool carte bi ndax ma ngi fonctionné wala fonctionné wul carte boobu day jékki-jékki réer la am na ku ñu tuddee Iblis moom carte yooyu lay wër foo ko denc mu jël ko carte yooyu fañ ko roof li muy sori sori Iblis fa lay dem jëli ko kenn ku ne ci ñun war nga boo yeewoo làmb sa carte ndax sama bos ma ngi fonctionné billaay wallaay wax naa dëgg de ku ne ci ñun ma ne boo yeewoo war nga làmb sa carte ndax ma ngi fonctionné mooy ndax man gëm naa yàlla parce que problème yëpp loolu la de mooy ku dee yóbbaale ngëm yàlla dem aljana mais problème bi mooy ndax gëm nga mam Cheikhul Xaaji Malik daf ne wa faada man maata maa tawxiidi ku dee yóbbaale ngëm yàlla dem nga aljana waaye mbokk yi mbaa Iblis amul ku mu rocci kartam te yëgu ko moo tax na nit dina dee ba dekk yomal xiyaam di làmb kartam di ko gis fekk Iblis a ko rocc te yëgu ko moo tax kenn ku ne boo xëyee war nga làmb sa carte ndax maa ngi ak moom sooy tëdd war nga koo làmb ndax maa fanaan ak moom boo yeewoo war nga ko làmb ndax yeewoo woon ak moom mooy waxtu wu ne war nga làmb sa carte mbaa jëluñu ko parce que bi ñu ko yàlla joxee dafa am ku ànd ak carte bi ñëw ci pénc mi di Iblis moom nag carte bi lay wër ku ko am yow la topp fekk jëlu ko nag du la bàyyi ku mu jël nag ba ko waaw ku mu jël sa carte bàyyi na la dootul ànd ak yow waaw ku mu jël sa carte rek bàyyi na la waaw wa qaala sheytaanu waaw inni bari'un mimma tushrikuun waaw waaw man génn naa ci yéen day fexe ba jël sa carte ba jël ko ba pare amatoo carte mun la man moom newatul ma ak yow te bu ñëwee nag day xaritoo ak yow de pour jël sa carte bi looloo ci doy waar nag Moussa xam nga am xarit nga wóolu ko ngeen nekk ay copain lu mu la àbb mën koo àll Iblis day ñëw xaritoo ak yow ba ngeen sore mu àbb la carte bi soo ko àbbee bu la ko boo ko abalee ñàkk nga dootoo ko laal mooy carte ngëm yàlla waaw Moussa nag segam sunu carte gab yi rek dañ koo fonk war nañ fonk nag bee de parce que bee moo gën a cher bu gab bii de bee moo gën a garaaw bii de te ñun fii ku fi am sa carte gab fonk ko heure boo xëyee càmbar nga xool léeg-léeg nga dem dugalal xool ñëwaat mbokk yi léeg-léeg sunu carte ngëm yàlla nañ koy làmb nañuy dugal xool ndax ma ngi fonctionné am na ci solo de Rabia nag moom lay laaj nee na daal lii moo ne ci xel mi di daw ci xel mi sonal ko lool ba talul jabar sonal ko lool moom Rabia mu ne ba talul jëkkër
waaw talul doom talul mbokk talul kenn moom daal ma ngi concentré wu di lijjanti lii te mbokk yi lii kenn mënu ko tontu kenn waaw ko lu kenn amul réponse la parce que nit door na ba tàyyi ci mbaax terminé mbon waaye nit door na ba tàyyi mbon terminé mbaax li am solo mooy fexe ba mujj gi rafet mbokk yi mujj gi rafet gi mooy am carte bu baax bi yàlla na nu yóbbaale carte bu baax bi moom la Rabia laaj Hasan al Bishri muy première question mais Hasan al Bishri xamu ko mu ne kon ma jàll ci deuxième question mu ne ko ñaareel bi looy laaj mu ne ko yàlla daf ne ku dee dem bàmmeel daañu la laaj ñeenti question mooy dañ lay laaj man rabbuka man nabiyuka maa kitaabuka maa diinuka dañ la laaj kan mooy sa boroom daañu la laaj kan moo doon soo yonent daañu la laaj lan moo doon sa téere daañu la laaj ban diine nga bokkoon waaw man Rabiatul Adawi da damay laaj Hasan al Bishri su ma demee bàmmeel ñu rey ma bu ma yàlla reyee ba ma dugg bàmmeel ba ñu suul ma bàyyi ma fa malaaka yi bu ñu ñëwee dama laaj ñeenti question yi danaa tontu wala du ma tontu loolu it sonal na ma de ay mbokk yi question Rabia yi ñun ñëpp ku ne war nga koy laaj sa bopp Rabia ne Hasan al Bishri ma laaj leen bu ma demee bàmmeel ñu laaj ma ñeenti question yi danaa ko tontu wala du ma ko tontu mooy bu ñu ma laajee man rabu kanay sa borom ndax danaa wax ni man yàllaay sama borom ndax sama jëf dana àgg ci ma wax loolu suñ ma laajee kana doon sa yonent man ndax danaa tontu ne Muhammad moo doon sama yonent buñ ma laajee lana doon sa téere man ndax dinaa tontu ne alxuraan moo nekkoon sama téere suñ ma laajee lana doon sa diine ndax danaa wax ne l'islam moo doon sama diine ñeenti question yi sonal na ma de Hasan al Bishri te maa ngi jëm bàmmeel te maa ngi koy xalaat boobu ba léegi ndax danaa ko tontu mbokk yi kenn ku ne ci ñun question Rabia bi nan doon sa question man rabbuka su ma demee bàmmeel buñ ma laajee kana doon sa borom ndax danaa wax yàllaa doon sama borom man nabiyuka suñ ma laajee kana doon sa yonent ndax danaa wax Muhammad moo doon sama yonent maa diinuka buñ ma laajee la doon sa diine mbaa dinaa wax alxuraan yi sama diine alxuraan mbaa dinaa wax lislaam a nekkoon sama diine mbaa kitaabuka suñ ma laajee la doon sa téere mbaa dinaa wax alxuraanul karim moo nekkoon sama téere mbokk yi question yi Rabia nee na ma ngi taxaw di ko xaar ni muy xaaree Rabia noonu la may xaaree man mi janoog yéen waaye yéen ñi janoog man it noonu la leen question yooyu di xaaree ku dem bàmmeel daañu la laaj ñeenti question kana doon sa borom mais nag bu boobaa làmmiñ du tontu de jëfay tontu maa defoon nga yàlla mu doon sa borom kana doon sa yonent làmmiñ du tontu de say jëfay tontu mbaa defoon nga yonent yàlla Muhammad sa yonent kana lana doon sa téere làmmiñ du tontu de jëfay tontu mbaa jëloon nga alquran def ko mu doon sa téere kana doon sa lana doon sa diine yaa làmmiñ du tontu de jëf ji mooy tontu mbaa jëloon nga l'islam def ko mu doon sama diine mbokk yi yii question de Rabia neen da koo toog di ko xaar ca bàmmeel jaaxal na ko lool ba tax na moom mu ne Hasan al Bishri su ma deewee dem bàmmeel sama ñaareelu question bi ma leen di laaj mooy ndax bu ma malaaka yi laajee munkir ak nakir suñ may laaj danaa tontu normal wala duma tontu normal bi mu ko laajee saal bi na selaw ñu ne imam ndax xam nga question bi Hasan al Bishri yëngal bopp ne ko Rabia boobu question yi wax dëgg yàlla mënu ma koo tontu mbokk yi Rabiatul Adawi ñeenti question la waxoon maak yéen maa ngi ci ñaareelu question Rabia Adawi li mu laaj Hasan al Bishri mais Hasan ñàkk na ñaar yépp moo gaa yi mu àndal di nitu yàlla yi kon dese na leen ñaar mbokk yi maak yéen tamit kon dese nañu ñaar damay teg foofu baaraam insha allahu rabbi ñaan sunu borom mu mayaat nu fekkewaat suba man ak yéen ñu àndaat ci ñaari question yi nga xam ni Rabia desel na ko Hasan al Bishri di ko laaj ñoom ñàkk nañ ñaar kon dese na leen ñaar waaye ñaan sunu borom question Rabia yooyu muy laaj kenn ku ne da ciy dawale xelam bu ci dawalee xelam yàlla na ko yàlla may solution te solution ba mooy yàlla na deewaale ngërëm yàlla su demee bàmmeel question ya yàlla na yàlla fecc làmmiñi ba mu mën koo tontu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy ñaan sama borom yàlla nañu ko yàlla boo ko defal ci barke weer wu tedd wi gërëmaat nañ ñëpp santaat ñëpp dagaanaat sunu borom yàlla na nu mayaat fanaanu jàmm mën ak yéen ñu bokkaat ci jël satu nabi jataayu sayyiduna muhammad mi suba bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu